bokk itam ci ñi nga xam ne mën nañ cee yéeme Sëriñ Saaliw ndax ndaw lu toll nii dëgg la sëriñ bee ko yar te sëñ bi daawul nëbbu boppam sëñ bi ku ne la am naa ci moom at rek xam na ci moom lu mu wax sa sëriñ ba sëñ Bachiru moom sëñ Saaliw dañ faa demoon fan yële am ku ñu àndal di ko tooñ naan ko moom de léegi nee na day waxtaane sëñ Saaliw ndax fu mu dem sëñ Saaliw lay waxtaane sëñ Seex sëñ Bas ci baaxe daana war na ko mën lool de ndax koo xam ne moom nëbbu la dara ci boppam bu ngeen nekk at loolu la neex mën koo cee wax waaye li tax ma ne ci kéemaan yi la sëñ bi mënoon na ko ubbil boppam mu xam ci lu bëree bëri waaye nag bu génnee leneen mën na koo yitteel ba lii mu toog di ko wax ci sëñ bi lu ko wax te lépp li mu fi wax rek ñun dund nañ loolu waaw yaakaar naa ne li mu fi wax lépp ni mu ko waxee noonu la demee loolu nag day jaaxal ñu bëree bëri ba mujj gi sax dafa am ñoo xam ne damay yàpp ne xañ na dañuy xaw a topp mbir ci ak defe wala ak defewu ndax yenn saa yi nga dégg ku ne la ñi daal li ñuy wax sëñ Saliou moom xamuñu ko sëñ Saliou daawul wax sëñ Saliou nangam sëñ Saliou ku mu war a wax la daawul waxal waaye ku mu war a waxal rek dina wax ak yow te wax ji nag daawu ko tàyyi da daan gudd lool bari lool yenn saa yi mu xarumu lool te fi mu ne nii dong ku ne woon sëñ Saliou dina toog di wax ñuy reetaan ñu bari da lay wetti te loolu ay am na da daan kaf da daan tooñaate ci gone yu baree bari ñii ay sirno sax daan na ko jox ay nit ay sirno waaw gis gone mu mel nen mu di ko tudde nangam yooyu la nëbbul woon gone yi ba képp koo xam ne màgg nga buñ la tegee jox la micro la nga dund ak moom boo ko waxee rek loolu doy na sëkk loolu rek moo ci am beneen bi ci des itam sëñ Ceddo mi wala sëñ Mourou Sadikh li rafet lépp wax na ko li may ñëw rek xam naa ci wàll gi mu doon waxtaanee lay doon waaye xam naa damay nuyu sunu mbokki waa doon Maam Fat Jaxate xam ne yéen lañ di tudd sëñ Seexu Koli nii toog Seydina Aliou Fall ambassadeur sëñ Saliou jóge ba Thiès ngir jataay bi sëñ Abdoulahi Sare ak soxna Morso Mbub mu Saalix ak soxna Fat Saw di leen nag jaajëfal bu baax a baax ci seeni jëf yi ñuy jëf ci sëñ Saliou ndax yaakaar naa ci weeru décembre bi rek ñu ngi def seen bilan ci at mi li nga xam ne bi ñu takkatoo ren 2021 di ci góorgóorlu pour jëfal ko sëñ Saliou ci daaraam yi toll na ci 20 millions ci ay ndaw yi nga xam ne man jàpp naa ne ku leen jëloon dong waxtaane leen kéemaan ak sëñ Saliou feeñ mbokk ay ndaw loo xam ne bokkuñu fu ñu yaroo bokkuñu ku leen yar waaye nag yàlla dogal na ñoo bokk fenn fu ñuy fanaan muy ci xolub sëñ Saliou ko ndax cofeel googu woo leen boole ba tax ñu mën a jëf lool ci daara sëñ Saliou yi yàlla na leen ko sëriñ bi nangul te at mi ñu jëm itam mu gàccaal mi weesu su ko defee li ñu wax ci sëñ Saliou léegi ci kii wax na ko bien di yàlla bi laa bukaay man maa toog mu wax loolu man 96 dafa am sama benn jarbaat boo xam ne maa ngi ndeyam ñoo bokk ndey ak baay ñu ko wax Ndongo Diop jamono yi mi ngi Italie yaayam moo ma ko jox boobu maa ngi nekk jëwriñ njurul ba ma demee joxaat ko sëñ bi dama laaj sax na ma kan moo la ko jox moo ko ne ko yaayam mu ne ma leen bokk na ko ñoo bokk ndey ak baay mu ne moom daan dawee lool daan ne ma na nga ko jàngaleel sa bopp waaye nag bu ko ga man boobu daawu ma jàngale alxuraan baatam booboo taxoon ma tàmbalee jàngale alxuraan ndax ci suba ga lañ ma jox lañ ma wàññi ci ñu doon jàngale ma tàmbalee jàngale bim naan ma bu ko ci gaa ci la ma wax bi di ayaali bilaa bu kaay xam nga nu ma ko leerale daf ma ne nangu na mën na am nang ma jubalal sama njaboot ci lu dul ñuy jooy xam nga loolu Sëñ Tuubaa wax mu ne ma nangu na mën na am loolu la ma ko firile xam nga nu ma ko saraale daan na ma nag bul jàpp ne dóor doo ngay tax gone a jooy xam nga ñu bëree bëri sax bilaa bukaay yi buñ koy firi duñ ko firee ay jooy dañ naan jubalal ma sama njaboot ci bu dul ay dóor foofu ay dóor amu fi te dañoo jàpp ne loolu pour nga moytu ko mooy nga ñàkk dóor gone ki sëñ bi tegal na ma ci ne lépp luy tax a jooy gone ca lam doon ñaan yàlla la bokk bu ko tiital bu ko xëpp bu ko xiifal loolu nga gis saraa bu leer boobu noonu mu amee woon xereñte ci ak yar gis nga njurul googu ñëw na fa bis ku bëri woonub seetlu la maa ngi bëgg a waxee noo xam ne nii ñi ma bokk leen daara jëpp day jege seen xel ba bu may wax rek ñu mën a seede li may wax
gis nga ab seetloom mi ngi tàmbalee ci sëñ bi buñ ne oto baa ngay ñëw oto baa ngay ñëw ñun ñëpp ñu daw génn ci penc bi gis nga ñun ñaare ñi ngi xool ci kanam oto bi ndax moom moo nekk ci oto bi loolu rek lañ ci am moom nag mi ngi xool ngir di yëpp ak penc bi di jeer bët yi nii ci biir oto bi bu duggee kees gi njëkk gi fi la oto bi gaare du ko passé benn yoon laa mas a gis oto dugg lu wees loolu mooy benn bis sëñ Abdou Khadre di fa ñëw boobu sëñ Abdou Khadre da doon gañe ji njurul ci dëkk ba sëñ Ibrahima Mbacke sëñ Abdou Khadre bi mu julee fajar ba na fekk na ñun ñoo ko doon jàngal ba bët set ñu ne ko sëñ Saliou nga ca daara ja mu ne nit leen ko naa fa jaar rek ñu wadd ñun daw ñëw wax ko sëñ Saliou biñ ne ko sëñ Abdou Khadre ngi ñëw dafa génn taxaw ci mbaar mi ci buntu daara ji bi ci digg daara ji génn na keesam moom li mu am ci kër gépp moom génn na ko taxaw ci mbaar moomee ba gone yi yuuxu ne oto sëñ Abdou Khadre baa ngi ñëw mu arriéraat ba ci keesu boppam gi xam nga keesu juróom benn koñ bi seng wa fa jaar jëm ci jàkka ja dana nañ ko bàddi diggante bu gàtt ñu yàq seng bi oto sëñ Abdou Khadre bi ñëw dugg ba ci biir foofu oto mosu faa dugg loolu war maal doomi sëñ Tuubaa gis nga diggante boobu muy wàcc ci daara ji xool bëtam yooyu ci néeg bi ñaari côté yëpp daal di wàcc ne asalaamaaleykum gis nga buy dox day sëgg xoolatu dara li mu bëggoon a xam lépp xam na ko ñu topp ko war maam juree ji ni mu war maale woon doomu adama fi ne saa buñ ko mësaan a topp bu ñëwee bu dee suba teel ca njowaan nga lay toog waaye du jàll ci biir ba ñëpp nuyoo mu door a jug dugg ci biir bu dee digg bëccëg ci juróom benn kañ bu lay dugg ba ñëpp nuyoo waaye topp ko mu boot ay loxoom dem ñun ñu dëppaat musu am ci àdduna léegi nag diggante boobu buñ toogee bay nuyoo lim seetlu woon lépp xam nga njurul mas naa faa ñëw benn bis nuyoo ba ñuy jàmmate mu jékki-jékki daan ne kër gi xanaa lañ set amu fi ñun ñëpp ñu xool ndekete gone yëpp sëq ñun bàyyiwuñ xel loolu ci diggante bu gàtt a gàtt li taxoon ma tudd loolu nag mooy dafa am gone goo xam ne sëriñ bi da koo gisoon mu beru nële ka jiite woon daara ja su ma ko waxoon ñu bëri xam nañ ko waaye ni xista bi demee tax sëñ bi ne ko gone gee lu ko dal mu ne ko dara dalul ko te xam nga sëñ bi bëggul ko ëppal bëggul kuy parax-paraxe day bëgg buy wax ak yow nga ne teg ñaara sax boo melee ne ku déggul li muy wax moo koy gënal waaye ngi ñëw nga jox ko noppi di rab-rab yi bëggu ko day bëgg nga dal déglu li muy wax bi kooku ne dara sëñ bi génn ci wax ci nekk ci leen li mu nekk bëj ne tuut mu joxoñ góor a jéey bu ma déggee dina xam li mu wax mu ne ko laajal ma gone gee lu muy toog fee góor a jéey dem laaj ko mu ne ko damaa feebar sëñ bi ne ko yaakaaroon naa ko ndax gone bu beroo ñett rek koy waral dañ koo dig ay dóor wala mu feebar wala mu xiif waaye gone gu wér du beroo nga xam léegi xam-xam boobu mu am ci gone kon bu ñu nee bien de yàlla bi laa bukaay moom xam nga sax ñu baree bari dañ naan sëñ Saliou nee na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi xam nga xeetu waxin woowu mën naa bokk ci yi mu wax ci biir néeg waaye xam nga daanaka doo ko dégg ci làmmiñam nii ndax xëy na defu ko ci discours yi ñu enregistré te man mosuma ko dégg waaye man dama naan dégguma mu wax ko waaye gis naa mu def ko gis naa mu def ci ñoom loo xam ne moom moo seede ne ña toppoon sëñ Tuubaa cër yi dong lañ doon sàkku ku ko fi jëlee na nga xam ne yaa ngi ñoom a yem ci cër ya te mooy bam naan na ngeen xam ne tërbiya ku ngeen gis mu nekk ci da ciy barkeelu ngir la ci sëñ Tuubaa nekkoon waaye mbóot ma dëgg man la ko doon loo daan na wax itam war ngeen a sant yàlla ndax li sëñ Tuubaa bëgg kenn gënuma koo xam te ci laa leen jaarale daan na wax ne sallaaw yoon wi duma ko làmbatu mukk léegi nag xam-xam yooyu nga xam ne da koo xamee woon ni ñuy defaree doomu aadama yàlla mayoon ko ci ak mat sëñ Mouhamed Moum bii wax na ko daanaka li mu wax ca côté boobu juruma ci jaaraat ndax ñoom seen génération bi 96 wala génération ñoom Mouhamed Moum bi ak sëñ Assane Mbacké bi ñuy jógee Dakar gi ñëw Touba man mii damaa bokk ak fukk ak juróom-ñeent ma ñaar fukkeel leen sëñ bi dañoo jële woon xel ko nañu dama leen a bëgg a def yóbbu njurul def leen ay jëwrin ndekete gone yooyu jóge Dakar la ñuy jot man nag bi ñuy jóge Xelkom ci bis boobu di dem Touba fekkuma fa ñoom dañoo ñëw rek jàll njurul man topp si leen nag ñëw ci sëñ bi man nag bi ma ñëwee dama am tawféex yi sëriñ bi di waxtaan ak man ci gone yooyu ba ne ma gone yi Ndakaaru lañ nag te gone yi Ndakaar gone ak Ndakaar day teel a moom boppam
la ma leen fay liggéeyloo nag mooy sama liggéeyu bopp bi ma waroon a def man may xaar rek mu ñaan ba ma dem mu ne ma xam nga lu ma leen di dimbalee ci liggéey bi ma ne ko déedéet mu ne wax leen fi ngeen war a jaar muy gone yi na ngeen fexe ba mu rus leen xam nga kii wax na ko léegi daana xam ngeen nu ngeen def bañ rus leen ma ne ko déedéet mu ne gone da ngeen koy jàpp jëmmi baayam xam nga nit loo ko yilif ci daara donte da nga koy dóor donte da nga koy gëdd saa buñ nee baayam ñëw na ci daara ji di ko seet si loolu yëpp jeex fii ne bët boobu nga koy xool bay kaf-kaf ak moom ci diggante bi fi baayam nekkee boo ko xoolee ginnaaw baayam doo ko dóor moom noonu la daan jàngalee nu ñu war a yar ndax bi muy doog xalifa dafa dajale jëwriñ yëpp ne leen dafa am ko ma sa ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg a defaru sëñ bi laaj ko lu mu bëgg ba muy ñett yoon mu ne ko damaa bëgg a defaru mu ne ko defar day dafay laaj taxoo te amatuma jotug taxoo kenn boo demee nag ci ku ñu defar ba noppi dana la defar daal koy tuddee sëñ Balla Faali Jang sëñ Saaliw bu daan nettali loolu day wax ne sëñ Balla Faali Jang dafa am tawféex sëñ bi tudd ko waaye loolu ñoom ñëpp ko man keroog at moomee def nañu nag ñi ñëpp nag def naa leen ngeen di ay Balla Faali loolu moo tax ma wax la ne dégguma mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa def waaye gis naa mu def ko te gis gi dafa mel ne moo gën a amub atte léegi la nga xam ne nag jiitu woon na fii saaxaati usra ci jamono bi nga xam ne taraay bi dafa ëppoon foofu ci ngay gën a xam njàmbaaruk sëñ Saaliw kii li muy wax léegi man dama loolu ñu baree bari ci dongo yi man sëñ Maguette Fall moo ma ko nettali maanaam njàng gi sëñ Saaliw daan jàngandoog ñoom ci biir cour bi fii na ñu baree bari ci dongo yi jàpp nañ ne loolu lu amut la waaye sëñ bi weesu woon na daaj sax daraan jàng méttiwaayu njëlbeenu daara jooju nga xam ne fii saaxatu usra noonu ko alxuraan di misaale ca Tabuk méttiwaayu Tabuk ba sëriñ bi jóge na Tuubaa jëm Njàppandal muy taw ci yoon wi di taw ci yoon wi ba mu ne sëñ Mbàkke Ndooy gaareel oto bi mu taxawal oto bi mënut a dem boobu mi ngi yor 504 mu nekk fa ba bi muy sëwet ba suuf suy nooy mu mën a dem 4 heures du matin ci guddi jot na mu egg xëy suba ñëpp dem tool bàyyi ko ci kër gi gis nga li may wax nii damaa bëgg ngeen xam ni mu mettee ci jamono boobu bi mu koy def bàyyi sa njaboot ci ginnaaw di dox guddi ngir doomi jàmbur ab taw tëj la ci yoon wi ba 4 heures du matin nga egg ca daara ja ña la taxoon jug génn bàyyi la ci kër gi nga toog di leen fa xaar mel ne seen gardien te loolu amul dara lu ko ciy naqari ndax xam na ne coono yi muy daj pour ñii baax loolu mooy li ko sëñ Tuubaa boole ñoom sëñ Saaliw loolu la doon dund moo tax nit daan da ko gis jàpp ne mi ngi ci ab coono waaye xam nga dafa am waykat boo xam ne fa isaa kaanati nufuusu kibaaran taibat fii muraadahatil ajsaamu sëñ Saaliw li daan metti li ngeen di gis ci yaram bi muy nuru metti loolu du metti gis nga metti xol moo koy def te xolam dara daw ko laal dafa am waykat boo xam ne nit ki bu yitteem rëyee dëgg soo xoolee jëmam rek mu fagg maanaam yaram yi day mel ne lu bekkoor du la nuróoti dara nee na li koy waral mooy xol bi la jëmm ji attana tut ñu misaal ko ci moteuru camion boo ko tegoon ci 504 ni muy def xott wi ñoom seen yitte dëgg bu rëyee noonu la leen di mel waaye xam nga sëñ Saaliw dëgg lu daan nekk ab coonam mooy lu war a jaar yoon ba noppi jaarut yoon sëñ Abo mii ñu ngi koy sant bu baax a baax dañ ciy waxtaan lu baree bare waaye moom saa bu ñu wax rek def naa ma yow daal nettali ma xikam yi rek sëñ Saaliw daal nettali ma ay xikamam rek waaye ay waxam sëñ Saaliw li gën a tuuti ci lu war a jub te jubut looloo koy sonal waaye mbir mi ngi ñaq ak gone yaa ngi daw ci kanam ak ñi ngi dal ci kawam baara dem mii nga xam ne dafa sosoon ci ñoom te ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Baye Moussa Niang ñi ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko ak wér Baye Matar Jaxate Baye Baara Dem Baye Modou Gueye sëñ Góora Jéey ndax ñoom dañoo tolloon jamono boo xam ne fu métti lañ nekkoon sëñ bi sax mas na leen ko wax bis Baye Laat Gueye ak sëñ Laat Jaxate sëñ Chouaïb bu Cissé sëñ Tayib Jaxate sëñ Saal Jaxate waaw docteur ni ñu nekkee woon dafa nekkoon diggante boo xam ne nii ku jëm si ci sëñ bi yow leen rek ngay bëgg mooy gis ko
soo ko gisut koo gis ci kër gi rek sam noonu la ndax danga naan moo ma tee egg ci sëñ bi am na bi sëñ bi dina leen ko wax ne leen li ñu leen di wax ci bunt yi yëpp yëg naa ko waaye maa ngi leen ciy sant ndax lu dalu woon ci yéen egsi ci man kon ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ne foofu lañ féete woon sëñ bi Baara Dem moomu da daan yërëm sëñ bi ci bu nit ñi ne sóob jëm si ci kawam ak fitnaam ji mu kar leen ardeen sëñ bi ne ko Baara bàyyil ñi ngi ba max mu ne du ma leen bàyyi ñu dal sa kaw sëñ bi ne ko sàllaaw lu mu yàgg-yàgg de kenn du ci dal sama kaw waaye loolu boo ko xoolee fii ne ba max yi lu metti nit ki moom dana sàkk pexe ba dal feneen waaye du laal sëñ bi moo tax sëriñ bi yu baree bari daw ko ci fekk sëñ Cheikh Saliou mii ku ko yërëmoon la ku yërëmoon sëriñ bi la saa bu ma saana ñëw ci kër gi pexe mu nekk dana ko def rek boo xool ni siyaar bi oyofe waaye sëñ bi moom moo daan bañ lépp buñ na ko joxe loxo bi dafa metti mu ne ñàkk a joxe loxo xawma ko ci yoon bi ba di ko fi indi waaw te lépp lum la wax ne nga gis ne mi ngi koy def dana leen lii sëñ Touba lañ ciy roy wala da bëggeewu ko nii wala daaw ko defee nii loolu moo doon defe ni sëñ Saliou dafa amoon xam-xam bu wér ci li sëñ Touba nekk woon xasida yii ngay wax nii xam gi mu ko xam fii ne daaj bu nekk bu la koy jox bala ngeen koo tàmbalee répété ndax répété bi moom moo ko daan defal boppam amoon na ab magnétophone boo xam ne soñoo la woon soñoo boo xam ne dénk la fu mu mës a jëm mi ngi ci oto bi kaset yu kaar yi la daan yor mbuusug ñaar fukk bu eggee ci daara ci juróom benn koñ bi ginnaaw tisbaar buñ demut tool mu woo kuur yi te day xàmmee kuur yi fii ne benn bis da ngeen di ñëw yenn kuur toog bala ngeen a tàmbalee déglu mu ne diw mii nañ ko génne ci kuur bi yóbbu ko ci kuur sàngam te boo xoolee diw moomu moom ñi ci des ñoo ko mag waaye danaan moom baax nee na tërëwul dara loo xam ne day xatal taalibe yi mbaa muy xatal julli di mbaa muy xatal adduna ji. dëgg la ma waxoon sama bokk sama doom yi sama kër gi. nee na la mu waxoon doomam yeeg sëtam yi. ni leen. li ma sëñ Touba jiital ci yéen. li ma sëñ Touba jiital ci yéen. dama koy ànd ak yéen. dama koy ànd ak yéen rek. ci kaw. ci kaw. ñi jiite moo ma jiital. ci kaw jiital gi mu ko jiital. ngeen topp ma. ngeen topp ma. bu ma jiitoo dama leen di jeex rek. bu ma jiitoo. dama leen di jeex rek. di leen geesu rek. bu ma leen séenu taxaw nekk leen. bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek. bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen. bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. waaye dama leen di jël topp ci yéen. waaye. kon bu ma dajee ma jël leen damay dëpp. bu ngeen dëppee damay topp ci yéen. waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek. waaye duñ tàggoo. waaye duñ tàggoo mukk. waaye damay bu ma jiitoo. dañ lay yàq diine mbaa mu yàq taay mbaa mu yàq diine. du ma ko def. waaye man de bu ngeen ma jiitalee dara lu yàq diine mbaa mu yàq taalibe mbaa mu yàq addi du ma ko def mukk. waaye may doxit nag damay di jeexu. waaye bu may doxit di leen geesu rek. bu ma séenee bu ma leen gisut it nag leen rek. bu ma séenoo seen gisuma leen ma wàññi ko wut si leen. bu fekkee ngeen dem ma jiital leen topp ci yéen. bu ma fekkee ngeen dem nag dama leen di jiital topp ci yéen. waaye duñ tàggoo mukk. ñëpp tàbbeen ci loolu. lépp ñun ñi ñëpp nag tàbbeen nu ci biir loolu. jërëjëf. yi xol yu foor man ñàkk naa wursu foor jant la moom moo tax mu muur leerug bi diw yow xalamal Sëriñ Saliou Mbacké man ko jooy xol yu foor man ñàkk naa wurusu foor jant la moom moo tax mu muur leerug bi diw yow xalamal Sëriñ Saliou Mbacké miskin yi tey ji ñépp ko jooy
jirim yi ak faqir yooy gone yi ak mag ñaa ngi jooy ku leen di nax amul dongo tey ji ñàkk nan mag ñi kasaaka ñàkk nan fu ni jëlee ti waaja daan fa bi gone di tam-tamal dongo yi tey ji ñàkk nan mag ñi kasaaka ñàkk nan fu ni jëlee ti waaja daan fa bi gone di tam-tamal bu yàgg lu woon duñu fi des ay Serigne Saliou Mbacké dem na bu yàgg lu woon kenn du fi des ay Serigne Saliou Mbacké dem na bu yàgg lu woon kenn du fi des wallaay kon ñu dem mu des Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou ndax na moom kat ba ne fes ñu des fi ñun ku nuy defal Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Cheikh Saliou wéetal nga nu sedem gi daal jaaxal nanu yow lanu xam nga dem banoo fu ni jëlee ti xel mu dal demam gi naak daa diis fi nun ma wax li tax mu diis fi nun danoo bëggoon mu des fi ñun ñu am ngërëm te am alal su ko defee nu ami doom yëkkati leen teg ci loxoom mu defari baay defari doom lin me bëtoo na ngi agul ndeysaan waa kay jërëjëf Ousmane kon loolu ñu doon wax ci kër géeg ña fa nekkoon muy ñoom sëñ Muxtaar yore woon liggéey bu rëy nag ndax liggéey boobu mooy liggéey bi doxoon diggante sëñ Saliou ak ay coonam ndax yow koo xam ne dangaa toog woon place boo xam ne lu waaye soxla ci yoonu murid rek ci yow lay ñëw ku soxla sëñ Modou Moustapha sax ci yow lay ñëw ku soxla sëñ Fallou ci yow lay ñëw ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada say buntu guddeeg bëccëg noonu la ñuy def ñoom ña doxoon diggante coono yooyu ak sëriñ bi ñu mat a jaajëfal lañ te du nag dañoo jekki-jekki rek ñëw ci kër gi fekk mu mel nii mu mel sëñ Matar Baye Moussa Niang mi doon wax léegi Baye Modou Gueye moom waajuram sax ci daara ji la nekkoon kon moom doomi daara la mook Abdoulaye Gueye moom ngeen doon wax Baye Moustapha Gueye yàlla na ko yàlla yërëm sëriñ Saliou si yàlla na ko yàlla yërëm ñooñu dañoo nekkoon ak sëriñ bi ci jamono yoo xam ne li ñu naan fii saaxaati usra dafa am jamono yoo xam ne moom ku fa mën a nekk rek mooy nee nga sama bakkan a ngi nii mën naa koo ñàkk tey Baye Moustapha Diaw yàlla na ko yàlla yërëm sëñ Matar mii dafa mas a nettali bis njurul googu bañ fay nekk tam nekk ay mbaar kese nga xam ne sëñ bi moo fi amoon néegu ñax
néeg boobu néegi ñax yi jógee woon kër sëñ Touba gi ci Daaru Xuddoos boobu demee gun njurul xam nga sëñ Saliou am na jamono boo xam ne ab biir nekkoon na Daaru Xuddoos gii ginnaaw bi fi sëñ Modou Moustapha jógee sëñ Seex it bëggoon na mu wéy dafa nekk ba am na ci xista boo xam ne ni am na ca ba sëñ Seex jël benn néeg boo xam ne nii sëñ Seex Gaynde Fatma moom tam ko bëggoon sëñ Saliou la te fonk amoon lool relation mu yëgoon ko lool benn néeg boo xam ne sëñ bu mag bee ko dëkke woon ak bu sëñ Modou Moustapha dëkke woon jox ko sëñ Saliou ne ko na wax fu ñu ko yóbbul sëñ Saliou ne ko njurul mooy daaraam bi gën a jege Touba sëñ Cheikh Korog bi muy santaane yóbbu ko dane fii ngeen koy jëlee ba fa ngeen koy teg bu mu laal suuf booba ci lay sëñ Saliou door a am ay néeg yu baax njurul muy néegi barkeel yooyu waaye lu jiitu néeg yooyu mbaar yi fa nekkoon dafa am guddi goo xam ne xiir wu lëndëm moo fa ñëw ngelaw lu bari sëñ Matar Jaxate moo ko nettali bi mu tëddee ba guddi ngelaw li bi mu ñëwee raasale mbaar yëpp te dongay ci mbaar yi lañ dëkkoon mag ña fa nekkoon dàq gone yi ne leen daw leen ñu dem ci néegu sëñ ba moo fi des ci néeg ñu dugg fa bi ñu defee ndiiraan jëm ci néegu sëñ ba laataa ñu egg néeg bi ne mbàpp ci suuf nee na ay bopp rek taxaw ci lëndëm gi bañ xëyee suba dem Touba wax ko sëñ bi mu xëy si yoor egsi ànd ak sëñ Moustapha si taxaw ci digg daara ji boot loxo yi daal ne baa kenn gaañuwut ñu ne ko déedéet mu ne waaye lii de mënut a wéy ak doomi jàmbur yi xaw ma fu ma koy jëlee de waaye bis ni ko tey dinaa leen tabaxal bam naan dinaa leen tabaxal boobu amul lu mu sàkkete waaye li may wax wóolu sëñ Touba ak dogu ak njàmbaare moo tax mu def fa lee moo dafa def gis nga njurul boo demee tabax yi amul fer koñ yi da leen wax maçon yi ne leen bu ngeen koy tabax bu ngeen egsee ci koñ yi na ngeen ko crochet jërul muy am fer lentu bii téye bunt bi ci kaw da leen wax ne na ngeen dem ngeen gor ay bant def ko lento xoolal ci jamono yooyu nga xam ne daanaka ci année njëlbéenu année 60 yi la ba léegi nii boo demee njurul bâtiment ya mi ngi noonu taxaw dara yàqu ci loolu lan lay tekki mooy ak dogu moo gën a dëgër fer ak dogu moo gën a dëgër ciment ndax dogoom googu moo fa téye tabax yi ba léegi tabax yooyu ñun bañ fa demee 85 ci lañ dëkk Matar Jaxate da lay nettali na la bis ba ma njëkkee dugg njurul ubbi ab rëbi na mu xelli damaa jàpp sama gémmiñ ndax jàppoon naa ne ci àdduna lii du fi ma sa am ndax ñàkkum ndox mi ñu doon dund sëñ Saliou ñun dëkk nañ ci ay tabax njurul 85 86 ba 87 moom muy door a am tabax bu mu dëkk ci njurul 87 lay door a am néegub tabax bu mu dëkk ci daara jooju kon moom lim sosoo woon ci sëñ Touba mooy féete ko ci ndaw ñi ba def ci ñoom lam defoon ci mag ñi da koo yitteeloon dafa am bis mu yónni ndongo Dramé ci tool yi ne ko damaa bëgg nga seetali ma tool yi booba xel comme la yàggut booba man maa ngi daaru xalim ndongo Dramé yàlla na ko fi yàlla yàggal def tournée boobu daara jum egg xool tool yi tool dugub yi tool gerte yi ñëw wax ak sëñ bi damay tënk rek li ma bëgg a wax bi mu ñëwee di nettali sëñ bi te booba kat nawet ba taxut mu mel na mu war a mel waaye ndongo moom noonu la ko yàlla binde moom du déggal sëñ bi mukk lu ko neexut mu ne ko gerte ga rafet na macha allah dugub ja nanga moom kañ bu yàlla dogalee mu egg ak jàmm bu ñu dexee gerte gi dana bari sëñ bi bàyyi ko ba mu wax ba noppi mu ne ko man sama tool yi nu mu def ndongo Dramé moo ko nettali fii ci bustaan nee na mën a tekk ma ne ko gerte gi kañ mu ne ma déedéet loolu nga wax seeni tool la ñoom ndongo xamatul lu muy wax sëñ bi ne ko ñoom ñoo ñii ko bay ñoom ñooy samay tool ndongo Dramé door a xam ne dongo yi la koy laaj ñu def nee na ma dellusiwaat ci seenu njàmbaar rek nu ngoo jàng nu ngoo julleeg ne ko nag lépp lu la jafe woon ci ñoom na nga xam ne fii ne boo eggee yomb na leen ndax waxtu julleeg yooyu yëpp nga xam ne ay jaar-jaar la yoo xam ne da cee jaar ak dongo yi addunaam bépp coonaam bépp mu def ko ci ñoom te wax nga ko léegi sëñ Saliou ban doomam mos a nekk jëwriñu daaram amul sëñ Bas ma fa nekkoon yor fa machine jàmbaar la woon ndax sëñ Saliou newoon nañu ñun Sallaaw Basiiru mii de amoon na fi machine boo xam ne bu fi nekkul kenn du ko jàpp ndax machine boppam la woon waaye loolu taxut mu nekk fa jëwriñ yemale gém leen yemale woon tey sëñ Moustapha Saliou mii li may xam ne ci tere laay wax ñëw na ci sëñ bi ba tàyyi ñun dongo yi ñu jug nuyu juko sëñ bi ne leen lu tee woon ngeen bàyyi ko mu ñëw nuyu si leen xanaa xamoo leen yéen ak moom laa yemale te loolu bu ko waxoon te doxewut suñu biir nii mu doxee loolu suñu xel mën naa ñaar waaye laataa mu koy wax gis nañ mu doxee ñun noo xam ne nii ëpp na nuñ war a jàppe doom te loolu ñun ñëpp xam nañ ko léegi nag kiimaan googu mu amoon nag dafa am genn góor goo xam ne nii
dafa am sa ñëw jóge Saalum góor gu màgget la góor gu sëñ bi xamu ko woon waaye dañ ko waxoon ne ko dafa am lu mu yor lu bokk ci sëriñ bi te man sax jàpp naa ne loolu lu ñu defee woon la waaye man ni ma gisee sëñ bi ni ma réactionné bi mu gisee loolu jàpp naa ne loolu li mu noonu keroog sëñ bi bi muy ñëw bi góor gii ñëw sëñ bi dana dem leen gasani ji ko mi ngi bokk benn musuwaar bu réeree bi mu ñëwee ba nuyoog sëñ bi tàmbalee tekki kaala gu rëy di rëy ba téere bi ne paxet waaye téere bi ko sëñ bi gisee ni mu ko def laa xam ne du alali sëñ bi ndax bu doon alali sëñ bi du ko defee noonu ba muy dem sëñ bi ne nañ ko gunge ñu dem ba jaxay ga góor gu weex tàll ak bi jaw la daal ne man de sëñ Tuubaa mi ma fi indi kiimaan gu nekk maa ngi koy dégg ci moom waaye genn kiimaan jaaxalu ma ci moom góor ga tudd na fa gaynde gañ ko booleel góor ga tudd na fa nag wañ ko booleel góor ga tudd na fa géej gi mu julli woon nee na lii dara du ci kiimaan ci man ñu ne teg moom mooy wax mu ne xam ngeen lan mooy kiimaan ci man ci sëñ Tuubaa ñu ne ko déedéet mu ne nu mu def ba yilif sëñ Saaliwu loolooy kiimaan ci man nu mu def ba mat ko kilifa looloo ma jaaxal ci sëñ Tuubaa kon nga xam ne sëñ bi eggoon na dimension boo xam ne liñ naan al insaanul kaamil yamla'ul kawnu nitu yàlla dëgg day fees jamono fii ne sëñ Saaliwu ñi ngeen tudd ci ay nit ñëpp ne defar na leen te génnuñu seen kër baay ñii ci gént ñii da leen a feeñu loolu bu ko bañoon nit day am ndax dafa feesoon jamono ba nga xam ne yàlla moo namati lépp lu muy jariñ ci doomu aadama dana ko jaarale ci moom loolu moo taxoon yu yomb yi nit ñi daan am ci moom dem naa fi bi siyaare ko jox ko nangam ba ma fa jógee sama nangam yi loolu sens la woon waaye keneen ku dul yow bu demoon am loolu parce que dafa feesoon bay pàllax léegi nag bu ko defee fees googu bay pàllax ñu am ñaar yuñ ci bañ a jaawale muy ki mu téye woon ci daara ci di ko yar muy donga tërbiye bi kooku dafa am charte bu ko booleeg moom gis nga donga yi ñi ci ëpp ci donga yi mënuñoo gént sax duñ ko def fii ne ku jaar ci daara yi moo ne fii nekk naa leen ba ma géntee sëñ Saaliwu ñuy xulleeku ba ma géntee sëñ Tuubaa te ñoom dafa mel ne fii ñu jaar ak sëñ Saaliwu damaa jëlalee liggéey bi ñu doon liggéey sëñ Tuubaa muy liggéey bu sell boo xam ne dara mosu cee mooy sëñ Tuubaa ndax sëñ Saaliwu ñëw na njàpp ndal at mañ bayee juróom-ñetti tool mu wax sëñ Bay Jóob na ko xoolal tool yi ba xam mat naa deqi ñu xool ko ñëw takk gerte bañ ca buddee ba mu ñëwee mu jox ko soxna Anta waajur sëñ Murtala am sëñ Saaliwu nag na ko defar bañ mën koo jariñoo soxna Anta bi mu ko lekkee def ko ci palaat dañoo ñëw indi ko sëñ bi ci juróom benn koñ bi fekk na boobu sëñ Moustapha Sy mi ngi toog ci kanamam di waxtaan ak moom ci sëñ Tuubaa waaye di xool ci gerte ci loxoom ba mu bari mu tàllal ko sëñ bi jëfandikoo ko nekkete jëfandikoo googu mu ko jëfandikoo metti na ko lool mu wóolu sëñ Bay Jóob na ko wol ma dongay ñu génn ci joowaan gi ba ñu ñëwee ci lu gàtt rek mu xamal leen ne li tax ma dalee leen fii dafa am lu ma dal ci seen liggéey bi loo xam ne ba ma dalee ànd ak yéen ba léegi mi ngi may door a dal muy seen ñaq wii ma jël dugal ko ci sama gémmiñ te dara teguma ko lu dul ki ma ko jox xool gi ma doon xool ci moom sëñ Tuubaa ba mënuma koo gàntu moo tax waaye maa ngi leen di jéggalu di jéggal sëñ Tuubaa di leen xamal ne lu ngeen mas a bay boo leen naa ko lu mu am joxal leen ko sëñ Tuubaa kon dafa àndoon ak ñoom te seenu ñaq moyul sëñ Tuubaa jëmm yooyu nag taxawaay bi ñu am ci sëñ bi ba mënuñoo gént mënuñu am feeñal beneen sart moo leen booleeg sëñ Tuubaa xam nga sëñ Tuubaa dafa mel ne dafa am lu mu doon utloo sëñ Saaliwu ci àdduna ne ko dajaleel ma ko nag ba mu mat yow mal xiyaam nga indil ma ko ci laay jariñe jaam ñi gis nga donga yi xotti saako la ñuy taxawee ci sëñ bi la sëñ bi di yët sëñ Tuubaa ci ñoom la ko duy ñoom du seen fi bopp fii ne sëñ Mohamed mii wax na ko léegi bu ñu fi génnoon bëgg a bon mënuñu ko li ñu yor ñoom sax mënuñu koo yàq ba keneen di ko yàq léegi nag mu des li nga xam ne rek mooy mayu yàlla gi nga xam ne dafa war a tasaaroo loolu moom ku demut woon ci daara ji benn cofeel boo ko ëmbal mën na cee faj say aaju àddina ak alaxira mën ngaa nekk milliardaire mën ngaa bañ a nekk milliardaire waaye la lay jëriñ ëllëg sa diggante ak sëñ Tuubaa da nga daje ak moom ndax sëñ El Hadji Lo mi jiite woon 11 mars 2011 mooy at mi fii Rafsanjani yi ñëwee Ali Akbar te jaaxle woon lool ci sëñ Saaliwu bi mu ñëwee di làkkanteeg moom arab ak sëñ Moustapha Saaliwu ba mu yàgg sëñ bi jël wax ji eggale ko boppam ba mu eggee ci seen aéroport Iran ba ko journaliste yi laajee dana leen maa ngi bàyyi woon réew moo xam ne damaa jàpp ne moo jiitu woon ci islam waaye ba ma demee Sénégal dëkk ba ñuy wax Touba ba ma fa yendoo xam naa ne ñooñu jiitu ci islam dëgg la maa ngi fa fekk jëmm yoo xam ne xooluñu ba mu rafet xooluñu kër yu rafet te jumaa ji gën a rafet ci Iran gi defal nañ ko seen bopp foofale dëgg la
dëgg la seen njiit nag ba ma eggee damaa jàppoon ne dama koy fekk fa gën a rafet waaye maj suuf laa gis boo xam ne moom boo ko ne jàkk day doon sa xol dëgg la xam nga loolu boo ko moom dëgg la dëgg la dëgg la sëñ dëgg la barakallah dëgg la jërëjëf sëñ Souhaïbou jërëjëf sëñ Souhaïbou ñu gërëm ko bu baax sëñ Souhaïbou Ridwane Ndoye waxtaan wi lii rek a taxoon ñu taamu ko ci mook sëñ Thiaddo sëñ Bousra ngi may wax léegi ma dogal ko ngànt waaw ndeysaan dëgg la dafay loo xam ne sax yi ma ci dégg ci moom wér na ma li may dégg ci ñeneen dama koy wér ndax lépp dama ko bëgg bind mu nekk ab téere mu nekk ay xikam yoo xam ne nga bàyyi ko sëñ Sall dëgg la yenn yi li ma ciy wax rek xam nga am na jamono yoo xam ne mbémpeñ danaa xew ci daara ci mbémpeñ ba am gone ñu mbémpeñ ñun ñëw sëñ bi ne ma mbémpeñ jërul indi kenn Tuuba ku mbémpeñ nañ ko baxalal jar mu di ko naan guddi daal nag waaye buñ naan baxal jar naan ko lay tax mu faj ko mooy day bañ a naan glace ndax bu dee naan glace du ko jariñ dara xam nga loolu xekkante mbémpeñ tasal mbémpeñ mbémpeñ mooy koo xam ne ni da ngay am feebar bët boo xam ne ni bu guddee doo gis bu bët séddee nag nga xam ne doo gis guddi daal ci jant da ngay gis beneen bi ci des tam mooy daal Tanzil gii dañoo amoon forage séeréer yi ko wër yëpp kenn amu ci forage sëñ bi ci hikma dana woon kuy ñëw di rootal si nga xam ne li muy root këram la koy yóbbu di ko toggee wala mu koy sangoo wala mu koy naane lim fii root si lu mu bari buñ ko fayee ko nañ ko may ndox bi képp koo xam ne day màngaan te li ko fi tax a nekk mooy jàll bu doon ñeenti fan la fi am nay wëgg te buñ ko jaay ndox koo xam ne nag dafa ñëw bëgg a màngaan si sàmmaale ak juróom bu boobaa nañu xool forage si gën a jege dañuy jaay ndox ngeen ko koy jaay ci nag bu nekk xam nga loolu da ngay xool loolu ni mu jóge léegi nag dëkk yooyu di ros si dañoo dem ba mu yàgg sëñ bi ci ndimbalam fexe bañ am forage bu bënn sëñ bi yëg na ko sëñ bi benn bés mu jóge Tuubaa ñëw di dugg ci kër gi gis seen séeréer yi wër forage bi mu laaj ñee fu mu jóge ñu ne ko dëkk sàngam mu ne xanaa seen forage ba dafa baaxul ñu ne ko ma ngay dox kay mu ne da ngeen leen di may ndox ba léegi ñu ne ko waaw mu ne nañ na dakk ndax ñoom ba ma naan nañ leen bay booba dañoo amagul forage ginnaaw am nañ forage nag daf seen forage dañuy jaay ndox fu ñuy jaay ku fay maye lu fu yàqu dëgg la koo xam ne wala tax ay peut-être mu ne wala bu fekkee ne ndox mi da leen a gënal kon lu weesu tey bu ñuy ñëwati droite nañ leen di jaay dëgg la wala booga lay tax ñu may leen nañ fi romb daal Tanzil gii dem ba Touba Xelkom kilomètres yooyu bu ñu ko doxee bu boobaa foofee ma des na leen faa may moo doon wax itam ab jaarukaay du jaayukaay ba mu digalee Cheikh Béthio pour mu defaraat dëkk bi la mu waxoon commerçant yi Touba yi mooy jaaruwaay du jaayukaay xekkam la yu bëree bëri dëgg la ci café nat naa bind waaw dëgg la docteur bi ñu doon laaj ci kanamam dañuy wax ne café ak meew dafa baaxul ci doomu aadama docteur ba ma ngi expliqué moom lan te xam sëñ bi toog ba mu yàgg mu ne moom day dadul aada sax ci réew mi dadul aada ci réew mi sàllaaw li ko fi indi de mooy nit ñi dañoo nekkoon ci àll bi lañ mënoon a am mooy sexew ak café loolee nag ku mas am doo ci mën a boole dara bi réewu taax yi ubbi ko nag bañ tàmbalee dem ci réewu taax yi da ngay egg foo xam ne dañ lay jox café jox la sexew jox la meew munoo bàyyi benn nga ne xaaral ma boole meew ak café ndeysaan dëgg la jërëjëf sëñ Souhaïbou Ceddo am nañ liggéey nag ndax xikam yi sëñ Abo jërëjëf lu ñu war a bind la te saare ko ndax xam-xam rek a ci nekk loolu yaakaar naa ku ko tëkkaleeg tom bi sëriñ bi njaareem danañ xam ne njariñul kese la te sëñ Tuubaa lu ne waxee na ko ñun ngir bëgg nu xam ko moom moo dul ku nuy xam rek waaye ci xarnu bi moom ay tomb sëñ bee ko fi njëkk a def te tomb yi jubluwul lu dul ñu gën noo jege kon sëñ Souhaïbou bu noo ngi béeg bu baax noo ngi ñaanal sëñ Alaaji Fall moom Baye Cerno Fall yàlla na ko yàlla wéral yëkkati ko defal ko tawféex ndax ku tarbiya sëriñ Saliou la ñu ngi koy ziare bu baax a baax di wax ne waa Promobile ñi ngi ci promotion 800% tey ci plateau bi ndax 22h lañ tàmbali woon ñu ngi ci 2h du matin 4h de temps sëñ Saliou rek ni toll waaye sëñ Dame mii ak sëñ Pape Cheikh sëñ Ñaay mii sëñ Atoumane fa ñuy ñibbi sori na tey waxtu wi sori na ñu bëggoon bu ñëwee jugee ci sëñ Thiaddo su ko defee kuréel bi ñoom ñoo ñuy tëjal bu bàyyi Cheikh yëkkatee kàddu jëwriñ nag yónnee na même message léegi Alaaji Mbàkke yu ne dama laa mere
bi may wax plateau bi damaa jàppoon ne day yem waaye xaw ma ne nii lay toll ndax man bu ñuy wax ci sëñ Saliou maa war a jóg ñëw wax ci man ndax man sëñ Saliou daa def ci man waaye lii nga defal sëñ Touba defal ko sëñ Saliou rek doy na sëkk mooy musuñoo def plateau ba mu jeex te taalul otoom ñëw ànd koog ñun ba mu jeex wax naa ko fii miraaran def émission ba mu xaaj mu woole ne la juróom fukki junne ngi fi de wala ñeent fukk nga yokkaatal ma attend bi tuuti loolu mooy nun murid rek lañ loolu def na ko fii miraaran du jeex yàlla na ko yàlla wéral may ko mu yeggale ñu gërëm bu baax a baax Papis taalibi Serigne Bassirou mu Serigne Saliou téléphone am di 77 036 50 88 036 50 88 teraanga yi ngeen fi gis moo ko fi indi di Bichri la mboote mi ngi ñaan sax mu yaatu lool ci réew mi ndax am na ko ci ay gox yu feccanti ko waaye yàlla na ko yàlla gën a sàmm may ko moom tam mu yeggale sëñ Kamal Niang borom M3 couture wax nañ leen ko moom la ñu àndal tey ci yëre bii nga xam ne taxawaay bu am solo lay def ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci mbubb yu yéeme yoo xam ne nii fu nataal yi génne rek macha allah dana kéemaan lool yàlla na sëñ bi gën a taxawu ko moom it sëñ Kamal téléphone am mooy 77 271 03 10 271 03 10 moom it di murit ndeysaan yàlla na ko sëñ Touba gën a sàmm moo ko soxna ma meeg maam Jaara ak waa kër ga yëpp waaye nuyoo bi dama koy teg ci maître Baydi mu yegg leen ma ko waa kër ga yëpp di gërëm bu baax a baax sëñ Souley Diagne dafa ubbi daara joo xam ne nii internat bu mag la def ko ak jàkka ne def naa ko addi sëñ Touba ñu fay jàng gratuitement ñañ fay jàngale itam dinañ leen teg ci condition yu tax duñ soxlaal kenn lenn ba nañ mën a dabu sëñ Saliou ci bëggam ci njàngale yàlla na ko yàlla fay te yeggaleel ko Adja Sugay bëgg Bamba teraanga yi ngeen gis léegi muy yu kéemaane gis naa sëñ moom ma di ko téye ci suuf di am nu muy def ak moom loolu moom moo ko fi indi moo ko mbokkam mi soxna Sukay ñoom muy traiteur boo xam ne nii ñoom lépp la ñuy def ci wàllu teraanga te jàppandil ko loolu am na lu ñuy waajal nag grand théâtre maak genn kilifa tubaarkàlla xam naa moom mooy doon invité d'honneur ba ñi ngi gërëm bu baax soxna Aji Diop ca Floride ndeysaan defal nañu teraanga ju rëy mbub mi nga xam ne moom la sëñ Fallou sëñ Fadal Couture indi ndeysaan moo ko taxaw waaye niñ ma ko waxee léegi rek ñi ngi koy gërëm di gërëm yaayam soxna Fama di ko ñaanal yàlla taxawu ko sëñ Moustapha Sylla sama mag la nekkoon ci daara ji mi ngi may yónnee bataaxal naan ma maa ngi topp jotaay bi bërki dem dama ko ne li ma bëgg a waxtaan sëñ Saliou rek mën nga ma ko wax ndax yow dama lay xool di la xoolee sëñ Saliou mu ne ma dama koo ñemewut loolu yaakaar naa defaruñu sëriñ bi la ñi ngi gërëmaat sëñ Ablaye Tage sëñ Afe tudd na ko léegi sëñ Moussa Niang tudd ko moo soxna Momi Kebe dama invité fii koo xam ne nii xaaju guddi muy waxtaan ci sëñ Touba te bokkul ci yoon wi soxna Momi woo ma ne ma kii sëñ Ablaye nee na ba mu daree wax ci sëñ Touba ba léegi yaayoo nañu taral ko teraanga ju rëy waaye ngir bañ nga wax ko ci télé bi dañuy bàyyi ba mu pare ñu defal ko biñ paree mënu mën na jaar kër ga keroog na ngi dugg ci kër ga 3h30 du matin mu wàcc toog yëkkati teraanga defal ko loolu la def tey jii ci plateau bi ne ma maa ngi fii yabal ndaw ndax man sëñ Saliou lu ma am moom la soxna moom it noonu li ma koy wax ne ko wax moom li Cheikh Ibra waxoon rek maa ngi xaar bañ fay wax